ñu ngi leen di nuyu bu baax di ñëw ci lu gàtt ci lenn lu nekk di xew muy Ousmane Sonko mi ngi en danger ci waxtu yi ñuy wax ak yéen ci moment yi ñu def vidéo bu gàtt bii. lan moo xew mooy li ñu doon artu fan yi ñu génn ne Ousmane Sonko alkaati yi waratuñu am accès ci moom ba koy jàpp di ko yóbbu ñu bari weddi woon ko ne déedéet dañ ko doon sauver newul woon pour fitnaal ko. tey moo reproduiraat waaye ci anam bu gën a garaaw moment bi muy dem tribunal ñu dajjiwaat otoom dëgg ji ko daldi yóbbu la am lu ñu def produit bu ñu def ci moom ba muy yegg tribunal nekkul woon moom ak avocat bi di maître Ciré Clédor Ly mi nga xam ni waxtu yi ñuy wax ak yéen mi ngi hôpital. depuis tey ci suba ñoo ngi laam-laamee ndax dañ ko bëggoon posé déet mais Pastef génne na 5 communiqué ne effectivement am na substance produit bu bon bu ñu versé ci moom ba jamono ji état de santé demewul noonu. mais li gën a garaaw mooy Ousmane Sonko dañ ko consulter tribunal d'ailleurs waa suma assistance ñoo ñëw xool ko ñu gis ni wér-gi-yaramam jéggi na dayo ñu indi ambulance pour yóbbu ko clinique balaa làmbaay di ñaaw. boobu renvoyé nañ procès bi ba ni le 30 mars bii di ñëw la koy àtte. ci yoon Ousmane Sonko kon dafa war a jubal directement hôpital ñu caytu ko xool ndax dañ ko bëggoon posonem déet bu dee moo am ñu teel koo jël en charge balaa lu bon loolu di law ci yaramam. takk der yi daal di koy kar ci buntu tribunal bi ne ko doo dem hôpital kenn du la yóbbu clinique ñu jàppaat ko delloo ko këram teg fay takk der ne non seulement du génn pour dem faju ñu xool yaramam waaye aussi benn médecin du mën a déplacé wu pour xool ko. lii moo nekk di xew ñu bëggoon ci teel a artu muy Ousmane Sonko mi ngi en danger. ñan ñoo ko mën a sauver mooy les militants sympathisants ñi koy safoo ak képp kuy bañ nooteel ak jaay doole. mobilisation bi am depuis tey ci suba dafa war a wëy ci Sénégal képp ci guddi gi yépp ci mboolem quartier yi bu jaree mu law ba cité kër góor gi pour libérer Ousmane Sonko mi ñu jël en otage xeex ngir mettre la pression ngir li fi nekk dellu ginnaaw te lu xeex bi jar nag nañ ko ci def. erreur bi gën a rëy ci waxtu yi mooy teggi tànk yaakaar ni lépp jeex na Ousmane Sonko ñibbi na këram alors que danger bi gën a rëy mooy Ousmane Sonko fanaanee nii këram te demul hôpital ñu xool ko. waxtu yi ñuy wax ak yéen alkaati yi mënatuñ tenir sonn nañ mobilisation bu takku ak cible zone yi gën a am solo dong moo fi des ngir libérer Sénégal ci dictature bi mu nekk. di leen jaajëfal ak dig daje incha allah ci yeneen laaral.